papa xam nga da nga deuguer fit li courant la de tay nga bayyi fil yi. T'inquiète pas Malik, li nga may gis ni def na électricité pendant 10 ans avant ngay judd. Ah bon? Waaw, courant min na ko de Malik. Xam nga Che Guevara. Che Guevara. Malik Che Guevara ma installé këram. No. Wa père kon médecin mo tak sa loxo bi ni band sa yaram bi ni yeb. Non père yow da nga deuguer fit quoi ba nga xamé ni xamoo ci courant dara lokoy lalé. Non Malik, wa Sénégal ñoo def erreur de, tout était sous contrôle. Mais biñuy tal lampe bi lañ mo waron prévenir. Mais papa kon courant bi dafa mujjé yak sa yaram bi ni ñu band sa yaram bi ni yeb. Père yow courant bi warulon mëna japp de comme que yow ya installé que ñom Nelson Mandela mom technicien nga wala bok. Waaw bu mak Malik. Ñooñu ma installé seen kër de Nelson Mandela, Che Guevara ak Alpha Blondy. Waaw installé nga kër jambour yeb de waaye yow mom sa kër neena boom. Wa Malik man dama xif de duggal ci wañ bi sa yaay desalon na demb ben boolu dexin nga indil mako way sama gémmiñ gi dafa xawal lewet. Wani jay man de marché lañ mo way dama courant bi dafa exploser sa kër ba sa jëkkër gaañu. Dewaguma de wa koñ bi ak seen lamine yi bu ñu ciatu de nañu ma ñaanal ma gudd fan ak wër. Wani jay est gis na sa yaram bi ñu ngi génné courant de. Hey Numbe waxal wa Sénégal ñu coupé courant bi ñom bu ñuy tal duñu taggo. Coupé nañ ko bu yàgg courant bi ci boppam moo des sa yaram bi. Kon wawal ñaari docteur yi dëkk ci koñ bi ñu ñëw dimbali ma waay. Déedéet docteur lu mën ci courant. Bàyyi ma jàpp ba set yaakaaroon suñu borom julli ñaari raak mu yàlla teggil la ko. Hey Numbe ku la wax mën naa xaar loolu. Yàlla bay sa tool de. Suñu borom des fois nga envoyé ko message bu urgent mu toog 15 jours soog laa tontu. Hey Numbe wawal imam mu ñëw dóoral ma ay Fatiha. Je vais mourir. Courant baa ngi mas sama xol bi.